أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه mbokk jullit ci mbokk taalibe yi ñun soxna yi diwaanu Tuhfatul Mutadabirina ahlu iradatullahi wal himma DTA 28 ànd ak Serigne Kosso Mbacké ak waa Kosso TV ñoo leen di may di leen baaxee émission bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Islah di jàngale di xamle di leen nuyu di leen sargal ci weeru màgg bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg a génn muy weeru Safar di leen ziar tamit ci weeru màgg bi nga xam ne ñu ngi koy muy weeru Ramadan ginnaaw bu ñu nuyoo suñu xalif général Serigne Cheikh Sidi Al Makhtar ñu ngi nuyu di ziar Serigne Kosso Mbacké moom mi nga xam ne mooy suñu wasila di suñu lépp ci yoonu Mouride di fas yéene waxtaan bu am solo tey jii muy njariñal bu am njëriñ lool muy Serigne Touba ak weeru koor ginnaaw ba nga xam ne Serigne Touba mooy suñu lépp mooy suñu royukaay moom lañu fas yéene waxtaanee tey jii muy Serigne Touba ak weeru koor waxtaan bi nag dinañ ko def ci deux points bu njëkk bi mooy njëriñu weeru koor beneen bi mooy Serigne Touba ak weer wi bu ko defee buñ duggee ci point bu njëkk bi mooy di leen fàttali rek ne année bi 12 mois la mooy fukki weer ak ñaar waaye weeru koor kese la sama borom daganal ngir ñu woor ko muy weer wi ñu bëgg a dugg kon boo xoolee at mi ni ma ko waxee mooy fukki weer ak ñaar yeneen weer yi ku si mëntu woon am danga di jàmbaar doomu waaye du farata kon bokk na si gëneelu weer bi muy farata gi nga xamante ne mën na ko sama borom farataal si weeru koor bi dong la boo xoolee alxuraan mi nga xamante ne tamit lépp gannaaw suñu borom moo gën a màgg alxuraan moo gën a màgg lépp gannaaw suñu borom moom mu ngi wàcc si weeru tedd bi muy weeru Ramadan boo xoolee itam si ngëneelu weer gi ba tey guddi gi nga xamante ne moo gën si guddee muy laylatul xadri moom si weeru koor la wàcc kon gis nga importance si weeru koor laylatul xadri muy xayru min alfi shahri laylatul xadri mooy guddi gi nga xamante ne guddi gu màgg la laylatul mubaarak moom si weeru koor kese la am te loolu tamit bokk na si màggaayu weer bi kon weer bi nekkul weer boo xamante ne weer bu ndaw la te weer wi li muy bari mooy fukki weer ak ñaar bi muy bari waxoon naa ko weeru koor mi doon la sama borom farataal kon gis nga weer bi weer bu màgg la bokk na si li nga xamante ne tamit tax na ñu naan weer bu màgg la mooy li nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon muy weer bi fukki fan yu njëkk yi jéggalu sama borom la fukki fan yi si topp mooy yërmaande yàlla fukki fan yi nga xamante ne mooy mujj mooy gor a jàmm si safara kon boo xoolee si weeru koor bii kese la loolu am mooy fukki yooyu si biir weeru koor bii kese la am kon weer bii ñu nar a waxtaanee weer bu màgg la kon ñu ngi si siyaar ñëpp kon ak màggam moom lu fës la ak màggam lu weer la bu ko defee comme ni ma leen ko waxee si tàmbalee ko waxtaan gi dinañ wax si sëñ bi ak weer bi ginnaaw bi ñu leen waxee importance bi ak bu ñu xoolee Serigne Touba ni mu ko daan màggalee ak ni ko gaa yi njëkkee daan màggalee ak gaa yi tey jii wute na lool kon sëñ Touba moom kenn la si màggalu weeru koor moom ni mu ko daan màggalee moo raw ñi ko ñu njëkk ñi ak ñu mujj na daan màggalee waaw kenn dabu ko si ndax moom daawul xaar ba weer bi dikk rek mu tàmbali naan comme phénomène bi nga xamante ne moo am léegi bàyyi ba weer bi dikk rek ñu commencé émission yeeg journée yeeg publicité yëpp weeru koor waaye sëñ bi moom laataa weer bi di ñëw la ko daan màggal moom foogoon na lool si weer bi waaw sëru Ramadan sérieux moom loolu la doon wax mooy sama mbóot mooy weeru koor moom moo daan mbóotam waajal gi dina ko daan def ba rajab teroo moo tax laataa weer bi la ko daan màggal sama boom tamit defal na ko si lu mu def lu génn laataa weer bi waaw kenn ndax moom waajal bi ñu ko daan waajal moo tax sama boom defal ko lim ko si defal bu ko defee bokk na si fonk bi mu ko fonkoon mooy soññe yu bëri yi mu si daan def nee nañ sax bis julli na timis ba noppi daal di génn ba mu génnee dajalee mag ñi ba mu leen dajalee ne leen
ah weer bi ñu doon séntu kat moom daa mel ni feeñ na waaw képp ku mënta boole sama liggéey bi ak woo weeru koor bi na nga bàyyi li ma lay def loo te def li la sa borom def loo nii sax la ko daan waxee bàyyi li ma lay def loo te def li la sa borom doon def loo am ku nekk si mbooloo mi ne ko ah sëñ bi man de mënumaa woor mu ne ko lu tax mënoo woor mu ne ko ndaxte aw ma lu ma xëddee te aw ma lu ma dogee sëñ Tuubaa ne ko su ma xamoon ne lii nga may wax de duma la sax déglu ndax xanaa xamoo ne sa morom nit kese boo ko xëyalee ba ngoon mu jox la mu jox la loo xéwloo waxatuma la yàlla sa borom kon bëri na lim si naan soññi waaw daana wax ne kon bëri na lim si naan soññi daana wax ne su weeru koor ñëwee képp kuy farlu si alxuraan dees nañ ko tëjal buutu safanaan te dees ko ubbi mu képp kuy góorgóorlu si weer bi di dundal bëccëg yi guddi yi dees na ko ubbi buntu àjjanam te deesu ko tëjati bu moom waaw kon sëñ bi da si daan soññe bu baax di si kërtal nit ñi bokk na si ak yeneen yu bari yim daan kërtalee nit ñi si weer bi am na xasida boo xam ne sëñ Tuubaa sax mu ngi naan si weeru koor dañuy ñi nga xam ne dañuy def li leen sama borom digal di sellal guddi yi ak bëccëg yi si weer bi wi nga xamante ne si la sama borom di tëjee buntu safara ñooñu nañ xam ne li ñuy sàkku teg nañ si seen loxo waaw sëñ Tuubaa nee na ñi nga xamante ne ñu ngi màggal weeru koor bi nañ xam ne teg nañ seen loxo si li ñuy sàkku maanaam weeru koor si weer bi loolu la sama borom di wax si lay mayee julli ci lépp li nga xamante ne bëgg na danaa ñaanlee rek ma may leen ko te weeru koor tamit am na lu doy waar loo xamante ne am na si muy ñett mbir yoo xamante ne amati na si weeru koor muy seytaane mi nga xamante ne sonnoon nañu lool si jax-jaxam yeeg yëngu-yëngoom yu métti yooyu yëpp weeru koor ñun ñi nga xamante ne sax ne seytaane moom dañ koy yeew bokk na si leneen tamit muy si weeru koor bi sama borom day tëj buntu safara yëpp te si weeru koor bi sama borom day ubbi buntu àjjana yëpp kon yooyu yëpp bokk na si li nga xam ne sëñ bi doon na ko kërtalee nit ñi mu ne leen ñi nga xamante ne dañoo fonk weeru koor bu ñu demee seen bàmmeel dinañ gis pay ga wóor dinañ gis pay ga kon weer bi nekkul weer ba ndaw nee nañ weer bi bu dikkoon da daan bëgg lool sëñ bi da daan bëgg lool bu weer bi dikkoon da daan wàññi tëju yi tamit te loo ko laaj tam du la gànt looloo taxoon naax yi nga xamante ne ñoom dañoo yeewu lool bu weer bi dikkoon sax lañ daan gën a gane si sëñ bi ndax dañoo xamoon ne sëñ bi weer bi dikkee loo ko laaj rek dala koy jox fonk gi fonk weer bi moo tax li ëpp si weer bi la daan def lim daan def maanaam mbaax yi mu doon def ak tabax yeeg bind xasida yeeg yu bëri maanaam si weer bi la ko doon def sëñ bi tam bind na si xasida yu bëri si weeru koor bi muy chahru ramadan bishri chahru ramadan haza chahru ramadan basasim chahru ramadan xaama maanaam chahru ramadan yu bëri bi lool bind na si yu bëri daana wax tamit ñuy woor weeru koor bi di naafila guddi yi di sonn borom bi seedal na leen gërëm waaw mu ne ñu naan ñii naafila guddi yi di woo bés bi di ko màggal sama borom seedal na leen gërëm te ngërëmalu yàlla mooy lu gën a kawe li nga xamante ne moom la doomu aadama di sàkku kon yal nañu sama borom defal ngërëmalu yàlla kon gis ngeen noonu la sëñ bi naan màggalee weer noonu la ko daan teeroo noonu la daan dundee weer bi tamit léegi mujjante bi moom nee nañ si fukki fan yu mujj yi tamit sëñ bi danaa soppeeku lool waaw loolu day mel ni ku fi nekkul danaa soppeeku ba mel ni ku fi nekkul ndax bu ko nit ñi laajee lu mu doon mu ne leen xanaa da ngeen gisul li xew gan gi nga xamante ne day waaj ñibbi kenn talul kenn ak gan gi nga xam ne day waaj ñibbi kon loolu noonu tuuti naag gars yi nga xamante ni noonu la ñuy màggalee weer bi léegi bu ñu woogee ba weer bi di waaj jeexal li ñuy kontaan lool ba gis naa sax léegi fent la si ak wéy naan woo wàcc ba daane dañuy kontaan lool waaye sëñ bi moom bu weer bi doon dem day jaxasoo lool waaw mel ni ku jaaxle kon sëñ bi moom ak weeru koor ni ñu ko daan dundee ute naag lool gars yi dañ koy dundee léegi ndax bu weer bi feeñee nit ñi dañuy tiit lool sëñ bi moom bu weer bi di ñëw day bég lool bu duggee ba si biir weer bi day bég lool loo ko laaj mu joxe te danaan wàññi tëju yi bu weer bi di demit day mel ni ku jaxasoo day mel ni ku fi nekkatul daal kon noonu la sëñ bi daan màggalee weeru koor te loolu ute naag ñun dañ koy defee kon war nañoo ko sëñ bi loolu si moom léegi li ko sama borom may si barke weer bi
xam naa dañuy dem publicité sëñ Mbacke ba mu nee nekk bu ko defee ñu dellu si waat wax li nga xamante ne sëñ bi sama borom may na ko si weeru koor muy weer bu màgg bu tedd bi. sëñ Mbacke ko si page publicité boobu ñu ngi sant bu baax di santal bu baax léegi ñu ngi tolloon ci nga xamante ne mooy Serigne Touba di sama borom may si weer bi ginnaaw li mu ko daan màggalee daana ko def si anam ba nga xamante ne kenn defu ko muy ñu njëkk ñaax ñu mujj ñi kon sama borom noonu la koy maye loo xamante ne may ko kenn suñuy wax si may yi ko sama borom may dañuy tàmbalee si liggéeyam bu màgg boobu muy yoonu géej gi. yoonu géej gi lu muy màgg bañ defee suñuy gëstu xam nañ bu baax ne si weeru koor la woon si atub xaama jay sa sin si weeru koor si la sëñ Touba defee listixaaf si jàkka jooju nga xamante ne moom la sëñ Mbacke yeesalaat listixaaf boobu lu mës a saxal la mooy istixaar la ko doon def muy listixaar dafa daan def si jàkka jooju lu mës a saxal la nee nañ su musaa di def listixaar boobu bis buñ ne tey la seenu bu njëkk gi su génnee rek ñu xam ne weer bi feeñ na waaye su génn rek ñu gars yi dañ naan tey la dem sax seentu weer bi na xam nañ ne weer bi du feeñ noonu la ko sëñ Abdou Lahad doon waxee daana wax ne sëñ bu mag bi moom benn weer musta ñëw te tàgguwu ko te benn weer musta dem tamit te tàgguwu ko ba muy dem si di tàggoo tamit mooy su tukkee bu màgg boobu muy géej ga joxe na dénkaane bu am solo dénkaane boobu sax nga xamante ne ñun dañuy jàpp ne résoudre na problème yi nga xamante ne moom la ñuy dund si jamono gi muy problème mu tey jii ñii woor suba ñee woor sëñ bi moom ba muy dem si tukkee boobu moom résoudre na woon problème boobu ndax ba muy dem lii la ñu dénkoon dafa ne bàyyi leen ak seen coowu weex waaye maa ngi leen di digal di def sax baan fanweer mbaa ngeen teg ci seen bët mbala di def ramadan fanweer mbaa ngeen teg ci seen bët maanaam comme tey jii ñu ngi ziar mbokk yi nga xamante ne ñun ñuy seetaan yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo ne si biti di séentu weer ñoo leen di ziar bu baax comme tey jii nga xamante ne Sénégal tey mooy suñu séentu bu njëkk Sénégal ak du ko wër mooy sous région bi tey mooy suñu séentu bu njëkk te tey lañu am ñaar fukki fan ak juróom ñeent maanaam 29 jours dafa ne comme tey jii buñ gisee weer bi bu subaa di samedi dañuy woor waaye buñ gisul weer bi dañ siy teg benn fan muy fanweer kon sëñ bi coole lu muy dëgg moom di jënti woon la ko bi yàgg kon si liggéeyu géej gi moom nee na su ma ko deful woon dinaa alku ay alke bàyyi laat nee na si seen biir listixaar boobu nee na sama borom gis na yeneen gis na lee sëñ Tuubaa dafa ne sama borom gis naa leeri yonent bi ak sa leer ngeen àgg fu sori foo xamante ne kenn àgg fa te dama leen bëggoon a ñetteel ba mu waxee loolu sama borom nangul ko waaye dafa ne ko dinaa la teg ay condition yu métti te condition yi mooy dara du la màtt nga koy faxas wala di dox di kenn si kaw te dinaa la booleeg ay noon yoo xamante ne dañoo am xel te dañoo am ay pexe lool yoo xamante ne tamit dinaa la booleeg ñoom ñu lay song ñooñu ñooy nasaraan si rek kon condition yu métti na lool ba nga xamante ne ba ko sama borom waxee loolu yonent bi feeñu na ko ne ko am naa cofeel lool te lii kuñ ko mës a teg rek maanaam doo ko mat a échoué nga ko sëñ bi ne ko xam naa sa cofeel si man daal di engagé yoon bi nee nañ sax ba sëñ bi engagé yoon géej gi ba mu demee si weeru koor la ba tey ba mu demee juróomi at la fa am sama borom xamal ko ne mission bi jeex na ndax sëñ bi moom dafa jàmbaar ba nga xamante ne mission bi lu muy métti buñ ko joxoon leen loo xam ne ñetti weer la war a duré dafa naa def si benn bés wala ñetti fan noonu la ko daan defee lu muy métti lépp mu ne suñ ba mission bi sama borom ba nga xamante ne mission bi jeex na mu ne suñ borom des na damaa bëgg li des si àdduna ak taab yi nga xamante ne ñooy wàccaa si àdduna mu bañ a génn sama njaboot bi sama borom daal di ne ko nangul nañ la ko ba tey yooyu tam day ànd ak ay conditions
waaye li des moom si géej gi nga koy àggalee fa la amee moo waral ajaaba ni xayru baaxin fàttaaba ba mu noppee sama borom ne ko kon mission bi jeex na mu ne ko des na des na Sëñ Tuubaa moom gis nga de nu mu goree mënoon na fàggul mi fàggul boppam mooy wala fàggul ko njabootam rek daal di yem foofu ba ko sama borom ne lu des mu ne ko sama taalibe yi nga xamante ne dañ may topp te taluñu dara ndax man damaa bëgg li nga xamante ne ñi nga xamante ne dañ maa topp nañu ba nanguwuñ laa jaamu te li nga def si téere yi doo ko far. Sëñ Tuubaa moom dafa waxtu woon téere yàlla bu baax ndax xam na ne sama borom dafa waxoon ne àjjana dina fees te safara dina fees te waxoon la condition yi koy feesal tamit mu ne ko li nga def si téere yi doo ko far yépp nga teg ma ko li nga xam ne moo war a dal sama jaam yi sama taalibe yi natt yeeg coono yëpp nga teg ma ko yi léegi sama borom xamal ko ne kon yow mission boobu moom Gànnaar nga koy àggalee Gànnaar moom yu waxtaan wu yaatu la ndax histoire Sëñ Modou Lo Dagana yu bëree bëri xew na fa xam naa kon yooyu si beneen émission lañ ko def incha allah ba mu demee Gànnaar tam ay natt yu métti ak i coono dal na ko fa moo tax dañoo war a ñun taalibe yi di sant Sëñ Tuubaa ndax jërëjëf Sëñ Tuubaa ndax moo ñu wax ndax lépp moom Sëñ Tuubaa dañu ko faagul te loolu tamit Gànnaar tam li muy métti yëpp si weeru koor la kon gis nga Sëñ Tuubaa natt yi nga xamante ne dal na ko si weeru koor te ñun doomu ñoo tax ñun jaam yi moo tax mu naan day œuvrer pour les hommes waaw léegi bu ñu xoolee même li ko sama borom may gis nga ko li ko sama borom may si géej gi muy njaboot bu barkeel mooy sang yi nga xamante ñoo fi nekk li mu fàggul mbokk taalibe yi boo xoolee tam wérdu Mahfuus même wérdu bi nga xamante ne moom mooy suñu wérdu muy wérdu Mahfuus si weeru koor nag Sëñ Tuubaa amee wérdu wane nag jël na ko waaye wérdu bi nga fii la ko amee bam ñëwee ba Gànnaar bis jot mu gis Sëñ Amsatu Jaxate ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma damaa am lu may sàkk sama borom te sama borom moo ma ko digoon Sëñ Amsatu ne ko ah Mbàkke de moom tamit si taalibe nga ne ko ah Mbàkke de soo ñu ko mënalee danañ ko ñaan ak bis si weeru koor itam mu ñëw fekk Sëñ Amsatu toog mu jàll si ginnaaw mel ni ko jàll si ginnaaw daal di dikkaat ne ko Amsatu de li ma doon ñaan li ma la doon ñaanloo sama borom may na ma ko ndax léegi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ma si garab gi daal di may jox wérdu bi muy wérdu Mahfuus kon gis na kon wérdu Mahfuus Sëñ Tuubaa si weeru koor la ko amee kon may yi ma am si weeru koor moom bëri na kon lii tam day firndeel ne li muy wax rek muy weeru koor sérieux mooy sama mbóot mooy sama secret si may yi nga xamante ne tamit la ko sama borom may si weeru koor boo xoolee sëriñ bi Suwaybu moom si weeru koor la gënee jamono muy doy waar moom tamit si weeru koor la gënee jamono si bis altine te tamit si weeru koor la génnee àdduna si bisu altine te gis nga Sëñ Suwaybu moom ñëpp dañ naan moom mooy alxuraan ndax wattu gi nga xamante ne wattu woon na téere sama borom doon muy alxuraan karim moom si weeru koor la la gënee jamono te gis nga alxuraan karim si weer bi tamit lañ ko wàccee kon loolu tamit dafa bokk si secret yi nga xamante ne sama borom may na ko xéewal yi nga xam ne sama borom defal na ko si weeru koor kon mbokk taalibe yi xam naa ne lii ab barkeelu la rek si sëñ bi ak koor gi muy soññe bu rëy bu feeñ si sëñ bi ku mën a woo si digg ay say noon sëñ bi ku mën a woo si digg ay noonam ak ni nga xamante ne woo ni mu méttee ak ni mu daan dundee weeru koor si waajtaay gi si ni mu daan dalalee weeru koor ak si ni nga xam ne weeru koor bi daan dem noonu la sëñ bi daan dundalee weeru koor kon ñu ngi sëñ bi moom kenn moom kon tamit ñu ngi wàccee fii kàddu yi di sant bu baax lii am barkeelu rek la comme ni ma ko waxee dañ doon barkeelu doolu si weer bi di sëñ bi daan dundalee weer bi ni mu ko daan teeroo si digg weer bi ni mu ko daan dundalee ba weer bi daan dem ni mu ko daan defee loolu wuteeg lool gaa yi njëkk ya gaa yi tey kon Sëñ Tuubaa moom kenn moom dañuy barkeelu rek ñu ngi toog si kàddu yu baax di wax ne lépp lu si dëng rek suñu matadi la lépp lu si jub rek nga xam ne teew la sama borom ñu ngi sant Sëñ Kosso Mbàkke bu baax a baax moom mi nga xamante ne moo ñuy yàqe moo ñu tette ba nga xamante ne ñu ngi góorgóorlu bu dee as turul sax ñu ngi góorgóorlu di def nga xamante ne ñu ngi koy def nii kon soxna yi diwaan Fatoumata Daara Himmatul Iradatullahi wal Himma ñoo fi teewoon doon barkeelu si weeru koor bi di ndokkee ñëpp di ñaan sama borom weer bi nga xamante ne ñu ngi koy dugg muy weeru koor gi
yal nañ si dugg bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت